jàmm ji info.net informer, éduquer et divertir dans la paix. yow muy bëgg a jot xibaar yu sell te woo waaye itam bu ànd ak njàngalee ak xel mu dal ak jàmm gaawal gaaw abonné suñu compte YouTube bii nga xam ne moo di jàmm ji info. la ilaha illallah fa la ilaha illallah la ilaha illallah fa abdi mustafa la ilaha illallah la لا إله إلا الله فال لا إله إلا الله فلا إله إلا الله فال لا إله إلا الله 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 فلا إله إلا الله فلا إله إلا الله فلا إله إلا الله لا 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 إله إلا الله فلما لا يرمد فدولي بير فال أجوجا فلما لا يرمد فدولي بير فال أجوجا لا إله إلا الله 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 فال يلا يا ديبور لا إله إلا الله لا إله إلا الله فلا إله إلا الله لا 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 إله إلا الله فلا إله إلا الله لا إله إلا الله فلا إله إلا الله شيخ مودو القرآن فلي الله دال نيغو شيخ مودو القرآن فلي الله دال نيغو شكرا إن شاء الله لا إله إلا الله فلا إله إلا الله لا إله إلا الله فال عبد المصطفى لا إله jërë ngeen jëf mbokku téléspectateurs yi ñuy bàyyi xel ci jamono ju nekk ak saa su ne di leen jaajëfal ànd bi ngeen ànd ak programme jàmm ji info boobu ba léegi rek yéen a ngi dégg bàkk kalimatul la ilaha illallah mu kalimatul xaq boobee rek bu leen ko dégg rek xel yi xam ne rek ni Baye Fall Cheikh Abdoul Karim Mbacké borom Makarimal Akhlaq ñoo xewleeti woon ki ndigul Serigne Abdoul Karim Mbacké borom Makarimal Akhlaq 5 juillet 2022 muy ziar bi nga xamante rek ñu ngi ko doon amal foofee ci ndindi Cheikh Mouhamadou Fadal yaakaar naa temps fort yéen a gis départ bi nga xamante ni Baye Fallu Serigne
Serigne Abdoul Karim Mbacke ñoo ngi ko déparé foofee ca diwaanu Namora nag kër ki nga xamante rek moo di jëwrin Babacar Cissé dofu Serigne Abdoul Karim Mbacke borom maqaarimal axlaax muy Baye Fall dëgg tabarkàlla ak mbokku taalibe yi nga xam ne rek ñoom ñoo àndandoo jël départ fa seen wuti fële ca daara ji nga xamante rek moo di daara ji nekk ca diwaanu Kër Massar kon nag départ bi nekkoon à 8h ñoom it ñu fas yéene rek dëgmal jëm fi nga xam ne moo di ca bërëb bu sell ba di Touba Ndindi Cheikh Mouhamadou Fadel waaye tam bañ demee ca daara ji rek fekk nañ fa ki nga xamante ne rek moo di jëwrin Mohamed ñu xamee ko am di Moustapha tabarkàlla kon nag bañ si egsee gis ngeen mbokku taalibe yaa ngi wàcc di saafonte daanaka nag ñi nga xam ne jógee nañ Namora ñëw fekk si daara ji nga xamante ni foofu rek la ñu war a jëlee départ nag wuti Ndindi Cheikh Modou Fadal waaye dañ balaa boobee rek dañuy bàyyeeg mbokku taalibe rek am lenn loo xam ne rek dañ koy sikkar wala sax di ko bàkk ki nga xamante rek muy Baye Karim kon mbokk ñu ànd dégloondoo ko nuurun azimun xad yara bi xusuura xaysara man kaana fi ummil xura makkata xayril xurumi nuurun azimun xad yara bi xusuura xaysara man kaana fi ummil xura makkata xayril xurumi iwaanu kisran sadan fiha wa qablu rufia samkun lahu fartafaha naxwa samal mukarimi hatta sarirun kasara li ajli hawli i'tara min nuri afdalil wara rabbi alayhi sallimi la ilaha illallah la ilaha illallah Mbàkke faxba waaw waaw Baay Karim mu Falilu yaa jarab ci Yàlla la ilaha illallah la ilaha illallah Mbàkke waaw waaw Baay Karim mu Falilu yaa jarab ci Yàlla la ilaha illallah la ilaha illallah Mbàkke waaw waaw Karim mu Falilu yaa jarawlo xayru diina yawa xayru naasi yawa Mbàkke waaw waaw li du neen Yàlla la bu doon neen maam du sore Mbàkke waaw waaw bu doon Badar dañuy dee waaye góoro du ñibbee Mbàkke waaw waaw Baay Karim Falilu yaa ci Yàlla Baay Karim Falilu yaa jarawolo Baay Karim Falilu yaa jarawolo ci Yàlla Baay Karim Falilu yaa jarawolo Baay Karim Falilu yaa jarawolo jërëjëf borom Touba jërëjëf borom Touba jërëjëf Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rasoul لا إله إلا الله لا إله إلا الله فلا إله إلا الله لا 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 إله إلا الله فلا إله إلا الله فلا إله إلا الله فلا إله
لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله فلما لا يرمد فلولي بير فال أكبجا فلما لا يرمد فلولي بير فال أكبجا لا إله إلا الله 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 فال يلا يا ديبور لا إله إلا الله لا إله إلا الله فلا إله إلا الله لا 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 إله إلا الله فلا إله إلا الله لا إله إلا الله فلا إله إلا الله شيخ مودو القرآن فلي الله دال لينغو شيخ مودو القرآن ginnaaw ba ñu yegsee ci Touba Mbacké naaj bi tàng lool waaye taalibe yi itam yëguñu li ni mel lépp rek ngir jàkkaarloog Baye Karim mu mel ni nag ñu ngi fas yéene dugg ci biir kër gi nag fas yéene ko ziyaare gi du ñu def lenn rek lu dul bàyyi leen ak temps fort yi bàkk yeeg sikkar yi nga xamante rek ñu ngi ko jëmale ki Baye Karim. daal lañ koy dugal ci sac bi.
ginnaaw ba ñu àndi rek déggandoo bàkk yi nga xamante ni rek mbokk Baye Fall yi rek yëkkati nañ di ko bàkk Baye Karim Falilou tabarkàlla ñu gisandoo li ni mel waaye gis nga ginnaaw si rek ñoom ñëpp ñëw nañ ginnaaw si rek ba ñu toggee yegg suuf rek fas yéene jàkkaarloog Serigne Abdoul Karim Mbacke borom Makarimal Akhlaq ñu fas yéene rek yëkkati ay kaddu maanaam siyaara waaye kaddu yoo xamante rek ñu ngi koy jëmale rek di santat ak cant goo xam ne rek dañ koy jëmale ci Baye Karim kon nag dina wax rek ngeen wéy di abonné ci compte YouTube bu jàmm ji info.net ndax desaat na lu bare loo xamante ni incha allahu rabbi rek dañ ko ànd ak mbokku taalibe yi nga xam ne rek ñoo safoo jàmm ji info.net. jàmm ji info.net informer, éduquer et divertir dans la paix. yow mu bëgg a jot xibaar yu sell te woo waaye itam bu ànd ak njàngalee ak xel mu dal ak jàmm gaawal gaaw abonné suñu compte YouTube bii nga xam ne moo di jàmm ji info.